leen joxañ moom yonent bi joxañ saxaaba ni leen yéen lay waxal waaye ma di waxal jullit yëpp ñu mën a ne moo xam ma fekke moo xam ma ñàkk fekk li may yëg mooy ni yàlla terale woon banu Israël ba xeetu ngëneel ak teraanga bu mu am jox na ko banu Israël waaye ñu dem jël cër ba ak xéewal ko jaarale ko fu bokkul ak la taxoon yàlla wàcce ko ba ñu dem te di doy waar di doy waar di doy waar ba tey gënatuñu kenn maa nga gis yéen a nga ci jëm yéen it li leen yàlla joxoon ba tax mu ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas des na tuuti yéen it di ngeen dem topp yu doy waar ak ngeen bakkan ba dootu leen tane kenn ñu ne ko xanaa booba day fekk boobu ñu néew mu ni keroog ngeen di gën bare mais mu ni da ngeen dem yu ngeen di jaawale mu ne xamuloo ni bare ak nekk mbooloo du benn c'est très important mu ni leen bare ñun baatu ñun nee na bare gaa tax waaye bari na ku ni ñun te dara taxawu fa c'est fondamental bari na ku ni ñun ñëpp bari ñuy wàññi ba moo bare mais dara taxawul moo tax yeneen ci nag ni ne nit ñi xàmmee bare ak mbooloo nee na mbooloo buñ dee ñeent fa seen xol di benn ba kenn du leen mënal dara parce que mbooloo bu nekk benn xam nga bi ci gën a yéeme ngeen baal ma te gën a neex pour nit ñi war ci xalaat pour ngeen bàyyi ci xel pour wax la ñooñu seen qualité ak seen dignité mooy waa ashaaba rasul bu ñu masaan toog ci jataay ngeen baal ma baal ñu jékki-jékki am xet bu doy waar buy xeeñ bu waral nit war a jàppiwaat ñoom ñëppay jóg dem jàppi ñëppay jóg ndax nit ñu bañ a xam kan la xoolal ci sukuraalante ba foofu xam nga kooku nag boobuy modèle bi ku dem ba bu xet gu doy waar bu génnoon fii ñëpp jóg jàppi ndax ñu bañ xam kan foofu la affaire bi nekk boo tax am na wax naa ni wolof ñaari baat yu wolof wax man nanguwuma ñaari baat yi mën a nekk baat lu ma lay yéene yal naa la ci jiitu maa nga wax ko nit ba noppi wëlbati ko ni ko sama bopp ma la gënal du bañ naa la àndul lu ma lay yéene yal naa la ci jiitu ba noppi nii sama bopp ma la gënal du bañ naa la mënul ànd dangay mën jël nit ki muy sa bopp rek lu ko dal lu baax nga yëg ni yàgg moo ko bokk waaye lu ko dal ci lu ñaaw mu war leen yàgg moo ko bokk bu ngeen yeggee foofu doo ko yéene lu ñaaw waaw doo ko yéene lu ñaaw mukk moo tax yaraan ci biir dañu ko laaj lu tax bari gi du am njariñ mbooloo mi du taxaw ah li ngeen di faral di wax benn saaku pomme de terre bu ca benn xasit na yàq yëpp malheureusement mën nañu sànni pomme de terre bu nëbee mais nit bu yàqu booboo métti parce que pomme de terre bu yàqu mën nañ ko sànni jënd beneen mais nit bu yàqu loo koy def ah li sëñ Cheikh doon wax ne am na ñu nga xam ni piccum ju mbax lañu boo ko wokkee bu metti gaañ sa bopp te boo ko daggee ray sa bopp mooy def ba ci des mu ne góor goo gis biir ba dafa nëb ndax la mu denc yëpp dama du koo génne di dunde loo ruus yàlla sax xam yaa ngi koy dund doo ko wax mukk ndax koo ko wax du ko gëm moo taxoon yeneen ci bi
law takashaftum ma tadafantum nee na yàlla bu kenn ku ne bu la ubbiloon sa yenn ti xoli mbokk yàlla ubbil la ko nee na bu ñu deewoon doo leen suur nga xam la ci biir dafay nag comme li ñu leen wax manul nekk pomme de terre mën nga ko sànni mais nit bu yàqu it mënoo ko sànni ñaari baax la fi ne wala fa ko wax sébb bu tëdd tàkk wet ku ne lañ koy defee sébb bu tëdd tàkk wet ku ne lañ koy defee ce qui veut dire que nit kii doo ko xëy rek bàyyi ko da ngay jéem rek ba keroog ngay tëj parce que comme mënoo ko ñàkk te am ko nag mu mel noonu it gaañ la gaañ ñi nga am danaa metti nit ñi ñëpp jàpp ndax sébb bu tëdd tàkk wet ku ne lañ ko fi ba ca des ñu ne taal kuy def matt gu ca saxaar nga xem bi bu yàggee dootoo am taal lii rek la mais nag ñaari problème des yàlla am na lu mu nangu ak lu mu nanguwul yàlla nangu na a chaque mais yàlla nanguwul a dabdaba mudabdabina bayna dalik la ilaha haula wala ilaha haula yàlla nangu na doute mais une doute positive dara xew na dara posé wu na même ci loo bokk doute positive mooy mais nangam bi mu demee tu te poses autant de questions mais avec toute l'honnêteté intellectuelle bi nga am nga koy posé nag bul déglu nit ki wax la mais posé ko avec l'honnêteté intellectuelle li xew lan la mais est-ce que war naa nangu lii wala waruma nangu lii est-ce que lii ma xamoon démb tey est-ce que mën na fi xëy changer tey chaque loolu mooy chaque mooy doute positive damay laaj sa bopp doo laajul ko la influence da ngay toog di xaar di laaj sa bopp sa digganteeg sa borom rek benn inde du ci am dara du ci am yàlla nangu na doute mais li mu nanguwul mooy hésitation parce que góor du hésité te nangu ko moo tax yàlla gis nga yàlla ko yéeme de façon bi moo waxee xoolal ci suuratul baqara ñi moo nettali ni seen dund boo ko xoolee dafa nuroo kuy dox guddi taw nee na guddi taw ngelaw leeg melax geeg dënnu yeeg nga xam ne borom dafa ragal ba nga xam ni day taxaw benn place rek bu melaxee ba wóor ko ni gisul obstacle mu profité jéego ay jéego taxawaat aw ka sayyibin min as-samaa fiihi zulumaatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluuna asaabi'ahum fii aazaanihim min as-sawaa'ik ndax ragal dëgg gi ñuy def nii yàlla ko yor ci alquran ci la vache hadara al-mawt mais gis nga yàlla yow nga defa ne taw bi la lay wan ak nit keeg tiitaane yi fekk na da lay wan ñi nga xam ni seen dund yëpp intérêt la nee na lu ñu dugg rek intérêt boobu moo leen ca bàyyi bu ñu nuroo la nag merax gi mooy intérêt bi bu nee taw yi ba mu xam ni fii la nekk mu teg tànk te bu la demandé boo nga xaw yàlla nag nee na yow mi melax di wan fooy teg tànk dafa fekk nga amee bët ngay gis yàlla nee na bu ma yóbbu woon sa bët nag gisatoo moo tax benn xaleel ci wàllu mustarshid yi dafa ko teg benn peeru daayira ñu ko góor gi dégg naa la gis daayira de mu ne ko doom jamono lëndëm léegi xale bi ne ko xanaa yow métit bi xanaa yow man monsieur Touré ñu ko waxit la looloo tax Isa ibnu Maryam waxinam boobu ñu bari di ko interprété lu jara seetaat la keroog ba muy yabalee ñi moo yabal ci njaboot gi ñu dem jëli zakat yi zakat mooy ngeen tudd dem
azaka azaka ci tubaab ñu bare dañoo wax ay aumône ak yu kenn xamul mais zakat ci tubaab mooy transfert public waaw ñu dem nag jëli zakat yi ñëw ak loxoy neen mu ne waaw am na lu ngeen neen ni ñu ne ah lu xew mu ne waaw ñun ko Qaysar jël na li woon ci dëkk bi yëpp Qaysar mooy César mu ree moom alay saf nu Mariam ni leen addu ma li Qaysar wa ma lillahi lillah rendez à César ce qui appartient à César et à Dieu ce qui appartient à Dieu ñu doon soutenir César bépp ah léegi nag jox nañu léegi instruction pour que ñu jox César benn mag ni ko waxu mag la waxu mag la daf la wan ni la tey César a moome waaye ka rayoon ñu dul César dana ray ci César bis te bu fekkee nga yaakaar César kese moo def yow jar naa xalaat bu ñu ko ñaareel bi itam dafa am lu dul jaabu da ngay seet li la César defal ak li la yàlla defal bu ëpp kon nag bu yàlla soxla wala du ma wax ni bu jinne soxla daqaar ku yëg kon bu yàlla soxla keneen di soxla est-ce que war nañu tardeel bu yàlla ndax bu keneen warul ma nekk moo tax donc li indi crise bi ci àdduna bi dañu wax ni il y a deux sortes de valeurs des valeurs qui font durer l'humanité des valeurs